suñu cérémonie bu ñuy tàmbali depuis démb ba tey amuñu seen fay nag waa Pikine waa Guédiawaye waa Gueule Tapée waa Fass ñëpp maa ngi leen di remercier franchement ñu ngi leen remercier ku ci nekk sa tur ak sa sant léegi li ñu bëggoon introduire moom mooy par rapport à la qualité du produit ndax nit ki boo assister ci formation ngay xam composition produit bi ci ngay xam dosage bi yépp mais tous les clients ne sont pas censés assister aux formations ndax man je peux rebondir par rapport ak li monsieur Ndiaye wax ndax boo xoolee produit bi yow boo jëlee sa produit yow boo jëlee li ngay jaay nga bind ci sa GIE bind sa numéro téléphone mais waxoo lenn loo xamante ne moom moo composé produit bi nan lañ ko defaree waxoo lan mooy nekk ci biir produit bi te loolu c'est très important ndax man je me dis bien que ne marché national bi dafa xat de telle sorte que actuellement marché bi mënatul jënd toute la production li ñuy defar yépp marché bi mënatu ko jënd donc dañuy dem ci sous-région bi foire fu mu mënta am nga jéem a exposer ses produits mais pour loolu autorisation Fra nga war a njëkk a am autorisation Fra waa ITA ñoom ñoo lay accompagner di nga gis comme de mën na def des années ci production def n produit mais il s'est trouvé que ne benn produit la ñuy valider ne kii autorisation Fra bi la mën a def ndax experts yi dañuy xool norme d'hygiène yi nga xam te moom lay jéem a jànkonteel buy produire ndagam respecté na moom ci boppam lu muy produire lan la ci def lépp dañ koy xool sama tata mi du ma bàyyi ma fen te moom tamit dañ ko jox après plus tard parole bi moom mu kii ci dinañ xool déjà processus de production bi dinañ xool yow déjà fi ngay produire ndagam set na dinañ xool tamit sa matériel yi ngay utiliser ndagam set na expert dañuy ñëw comme genre ay élèves la ñuy doon mais dañuy bàyyi xel ci li ngay def xool ndagam takk nga ay masque ndax nit ki tamit man je me dis bien que ne booy liggéey dafa am norme yoo xamante ne moom nga war a demee ndax mën nga wax kii bi génn tis ci produit bi nga am sa feebar nga wàll ko ñeneen mën nga kii sa wey am ay saleté yu yëpp mais dañ lay naan booy produit généralement yenn produit takkal say gants takkal say masque nga commencé liggéey ñu xool déjà ndagam utiliser nga yenn produit bu ñu paree ñoom déjà produit bi nga utiliser dañ koy jël ñoom tamit yóbbu ji ko ñoom tamit saytu ko xool déjà ndagam amul yenn décomposition yu ci nekk buñ ko valider ñoom en tant que expert ci lañ lay joxe autorisation Fra pour que nga mën a produire en quantité importante nga mën a dem sur les surfaces mën a ne da ngay produire da ngay jaay mais yemul foofu tamit ndax ñun gis nañ ne produit yi ngeen defar amul fu mu tàmbalee amul fu mu jeexee kon ñaata temps nga koy utiliser ñaata temps nga koy garder sa kër loolu tam yaakaar naa ne macha allah vous êtes des professionnels ay ngeen trop ay ba 6 mois mais 6 mois xam nga yow peut-être xam nga ko man mi ci ñëw accidentellement xam naa mais ki nga xamante ne xamul lu bari day baax ñu bindal ko ne ko tel date lañ ko defar telle date la expiré wu nga xam ne que du am benn problème du soxla sax di la laajaat am na étiquette yoo xamante ne dañ koy def ci ginnaaw ne la composition bi temps la temps nga bind tant de pourcentage avec dilué avec tant de litres loolu yow déjà buñ la kee suñu xoolee ñu ne lii de baax na explication bu ndaw nga ci joxe nga pare rek nga jox ko produit généralement boo amee ay autorisation Fra boo amee autorisation Fra sa entreprise reconnaître nañ ko sur le plan national mën nga dugal GIE bi déjà GIE bi turam génn
si réseaux sociaux yi ndax am na norme yoo xam ne yu bëri yoo xam ne respecté nga ko jox nañ la ko nga pare si foofu ñu ne la déjà yow au lieu que ngay jaay nii rek demal nga exposer sur les grandes surfaces da ngeen gis ne bu ngeen demee si grandes surfaces yi ñoom du ñu jóg di naan xaaral ma lire si étiquette bi montant bi da ngay bës am foo xamante ne moom ngay teg si kii bi machine bi mu génnal la montant bi nga xamante ne moom lay jar loolu la ñuy woowee code barre am na chiffre yoo xamante ne dañ ko ciy def boo ko dugalee facilement on te dit que ne ça coûte comme ça lii lay jar loolu la ñuy gën a prévoir bio bi consommation bi ay Auchan Subdeco fépp foo mënta dem fu ñu tourné dañ leen naan confiture bi ñu defee à base de thym wala jus bu ñu defaree jus naturel yoo xam nga ne xel na lii c'est fabriqué macha allah man professionnalisme laa ci gis ndax dañ ciy dem ak yéene dañ ciy dem ak seen jàmbaar lu nekk dañ koy ci def mais peut-être li ñu war a améliorer moom mooy étiquette yi la ñuy xoolaat ñu def composition bi ba mu baax ñu def date d'expiration bi def date de validité kii bi produit bi loolu daal lañ leen ñaax mais pour vous dire que ne ñun déjà man gis naa ne lii du pertement 2 jours ngeen ñëw exposé soo demee ay ADP moom dugg nga rek moom mooy que ne gis nga produit yi nga xamante ne ñi nga xamante ne dañoo adhéré au niveau de ADP moom seen produit yu ñuy jéem a jaay foofu exposition la soo ñëwee nga laaj leen produit bi ban base la ñu génne la ko wan la ko nga xool composition bi boo xoolee composition maanaam la moo nekk ci produit bi nga ne tu es intéressé ñu ne la demal ñu jox la coordonnées ñi defar produit ndax am nañ seen code barre am nañ seen autorisation Fra léegi demal donc gagné nga fa marché foire tamit c'est la même chose tamit foire du pour jaay foire échange la dangay gis ne ay fiara bu amee yooyu da ngay am sa stand soo defee sa production de 100 unités maanaam nga defar ay 100 bouteilles au lieu que nga jël 100 bouteilles yëpp dem exposer ko doo ko exposer mën nga jël ci produit bu ci nekk moo xam bisaab 10 moo xam gingembre 10 nga dem exposer ji ko mais yow boobaa da ngay am sa carte de visite teg ko carte de visite bi moom mooy day wane ne fii nga dëkk sa numéro téléphone mi ngi nii sa entreprise mi ngi fii yamal foofu ak turu structure bi yeneen société bu ñu ñëwee am na société yoo xamante ne ñoom du ñu produire ñoom dañuy préférer sous-traiter avec nit ñi ndax même Sobawa mi ngi koy nekk di ko def actuellement ñoom seen boisson yi am na boisson à base de bissap c'est pas eux